xoolal nii ngay def day dem wàcc nii ah non. mbooloo naatal université bu Touba ci njiital Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Abdoul Khadr Mbacke ak jëwriñam jii di Serigne Mourtada Mbacke tey jii kat ñu amaloon ñaari fan yoo xam ne Serigne Cheikh Gueye mii jóge woon te réewum France ñëwoon na fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngir defal leen ay formation yoo xamante ne nii dafa jëm ci wàllum garab loolu tax ndaw yi nga xam ne dañuy yëngu ci mbooloo naatal université bu Touba kat ñaari fan yoo xam ne doon nañ leen ko former seen xam-xam war a màcc jëm ci ay garab Serigne Cheikh Gueye moom yi nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci garab kat cam koy jàngale fële ca Togal def na fi liggéey bu am solo. ñu teewlu leen ki nga xam ne moom la sëñ Mountakha jox liggéey bi mu sëñ Moustapha Abdou Khadr mu tekk ci loxo doomam di sëñ Mourtada mii ñu fi indi aussi sant gi ñuy sant nag dañ koy tibbee suñu xol parce que li nga xam ne moom moo tax ñu daje fi li ci sëñ bi wax dafa di béréb boo xam ne dañ fiy jàngale xam-xam nga xam ni kon tey jii danañ dem bés ba àdduna bi yëpp nit ñi ñëw di ko fi sàkku fañ daan dem di ko uti ñooñu seen bopp dañ fi ñëw sëñ bi indi ñu fi am yéene ñu ànd ak ndongo yi ndaw yi am lu ñu bokk ak ñoom ci njàngub garab njàngub gàncax mooy ñaari fan ñu fi nekk entre démb ak tey wax dëgg yàlla sama xol sedd na parce que comme li ñuy wax rek nit ki balaa nga koy tàmbali jàngal la mu war def da nga koy jàngal la mu doon moom ci boppam la ko war moom la tubaab di wax professionnalisme maanaam di ñëw waxtu te toogaay bu rafet am déglu am seetlu te gis naa ko ci ñoom ci ñaari fan yi la preuve comme ni ma koy waxee man fële na may formé damay def ay erreur maay def exprès ay erreur pour xool ndax ñoom seen bopp léegi am nañu gis-gis ba di ma rectifier day tax ñu am li ñuy wax sens de l'observation seetlu te gis naa ko ci ñoom la preuve tey jii erreur yi ma def yëpp presque rectifier nañ moom ñaareel bi li may firndeel encore mooy sax toog bi ñu toog mu yàgg lool nga xam dañ ma xam ne xéewal beeg yooyu yëpp fekk nañu indil ñu ko waaye boobu taluñu ko woon ci formation bi lañ nekkoon te formation bi tamit am solo parce que tey jii lépp luy formation ci àdduna bii mooy jëriñam lu jëm ci affaire gàncax lu jëm ci affaire garab formation bu mu mën a doon ci àdduna laa wax de bu mu mënta doon nag bii mooy jëriñu parce que garab ci la yàlla def lépp luy njëriñ ci ay mbindeefam tàmbali ci doomu aadama kon nag ñu ngi sant sëñ moom mi ñu fi indi ba ñu mën a nekk ak ndaw yi nga xam ne jóge nañu fu ne am na ñu jógee ba Mbuur ñi jóge Dakar ñi jógee Ndindi ñi nekk ci daara ji fii ñu daje fi ñun ñëpp bokkandoo ñaari fan yi taxawaay bu rafet wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet taxawaay bu sell te alhamdulilah rabil alamin li nga xam ne moo doon base bi daal jot nañ ko bokk ak ñoom li si des nag xam naa incha allah rabi dinañ ko mottali par rapport ak yenn xeetu këyit njàng yoo xam ne dañ ko bàyyi ci fiche yi ñu bàyyi ko fi ñoo nga xam ne léegi buñ ci gëstoo rek dinañu mën a àggale li si des daal mais moom ñun daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax sant sëñ bi moom mu ñu dimbali ba daal ba indi ñu fii boole ñu ci liggéey bi nga xam moom rek lañ doon ñaan yàlla waaw yàlla nañ ci yàlla dimbali nag ba ñu sax ci tamit waaw ni ñu ci nekkee tey ñu nekkee ko ëllëg te luñ ci am rek ñu jël joxaat ko sëñ bi àddee di ko sante non méttilu parce que en fait man ñun dama nekk ci organisme boo xam ne dañu am benn méthode boobu lu mat fukki at ak juróom yoo xam ni mi ngi nii daf ñoo réussir xam nga maa ngi ko doon wax ci njëlbeen ne jamono yi fee ma nekk ci France département bi nga xam ni moom ñoom laay liggéeyal muy Yvelines domaine formation man maa ko yore c'est-à-dire léegi foofu dans les Yvelines ku ñu fay embaucher ci affaire espace vert rek da ngay ñëw il faut nga jaar ci man bu ma valider sa formation rek ñu jël la bu ma ko validé wul duñu la jël donc méthode boobu nga xam nag ñun dañ ko utiliser nga xam ne ci Greta bi ma jóge woon dafa di référence Greta dama ko yàgg wax ku dem ci àdduna bi yëpp na nga laajte référence la ci thème formation ñun méthode boobu daf ñu mën a réussir moo tax tey ñu ngi nii ñaari fan yi nekk nañ danañu kaaf danañu ree jël pause et tout ça là mais certes nañu aussi ni am na ci yoo xam ne moom dama ci xaw sévère toogaay bi discipline bi seetlu bi aussi mais gis naa ni alhamdulilah rabbil alamin gaaw nañu dinañu déglu ñu ngi xool la preuve encore une fois maa ngi koy wax tey jii ay pièges yu bari dama koy def exprès mais damay gis léegi ni ñu may rectifier ma xam ni kon li ma doon jàngale entre démb ak tey mokk na xale yi nag ñoom ñi tey jii mën naa jàpp ni ëllëg ku ci mën a dem fa nga ne mën ngaa jël yeneen ndongo daal di leen commencé jàngal li nga xam loolu lañ leen jàngal te am naa sax yaakaar ni sëñ bi bu ñu tàmbalee affaire garab yi fii ci université bi ñoom ñii nekk fii mën nañ leen woo parce que am na loo xam ni xam nañ ko ci loo xam ni départ la
ñu mën ko bokk ak ñeneen ñi te day tax liggéey bi gën a jëm kanam. man maa ngi tudd Seynabou Fall jógee Tëngéej précisément à Rufisque nekk aussi étudiante. waaw tout d'abord maa ngi commencer par di sant Sëñ Touba bi nga xamante ni tey moo ñu boole ci liggéey bu mag bi te lépp Papa Cheikh moom moo tax ñu gën ko xam ci Cheikh Garab. parce que mu nekk nit koo xamante ni ku ñàkk ki ñaan la parce que bu ko neexoon tey jii du ma jëlee fi ma nekk indi ma ba fii pour ma bokk ci formation bi te tey tamit bi ma ci duggee yokku na ma expérience te yokku na ma tamit jàng bu rëy boo xamante ni nekku ni université laa ko mën a amee nekku ni feneen laa ko mën a amee mais fii nii ci dëkk bu sell bi laa ko amee muy Touba mu nekk loo xamante ni maa ngi ciy sant yàlla bu baax parce que c'est pas donné à n'importe qui étant jeune ba pare nekk jigéen mën naa ni fii ay góor kese ma wër di gën a insister aussi ci jigéen ñi pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi xam ni amul góor amul jigéen lu góor mën jigéen mën na ko te tey jii ci développement lañ toll te Touba mën nañ wax ni moom moo nekk au cœur tey jii lépp li nga xamante ni yeneen dëkk yi mën nañ ko muy Europe muy fépp tey jii aussi sëñ bi loolu la bëgg mu am fii ba looloo tax tey jii mu initié université bu toy nii jël espace yi nga xamante ni mu ci gën a rëy mën naa wax bëgg ko def lépp ay jardin ay espace vert te loolu bëriwul Sénégal mën naa ni sax amu fi kon loolu loxoy ñëpp a ngi ci muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw tey jii bu ñu xoolee ñi fi nekk ñëpp ay xale ngi ci ay mag a ngi ci ñëpp maanaam boog liggéeyu sëñ bi moom moo leen ñor di wax le ni ñu ko sumbee incha allah yàlla nañ ko jeexalee ak jàmm lépp nekk réussir aussi sëñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko noonu di sant encore une fois Papa Cheikh bu baax a baax a baax a baax ci opportunité bu mu ñu indil nii ba ñu mën ci bokk expérience bi ñu ci am lépp nga xamante ni ilaa yow mi duñ ko fàtte comme sànq sama xarit bi ni mu ko waxee rek lii nga dafa nekk loo xamante ni tey jii day dem de génération à génération parce que nekkul liggéey boo xamante ni fii lay limité wu suñuy sëtaati sët dafa nekk loo xamante ni lu rëy la ci ñun fu ñu tuddee rek dinañ ni ñi de ñoo nekk première ñi nga xamante ni la ñu formé ci wàllu garab ci Touba mu nekk loo xamante ni dafay bokk suñu archive bokk ci suñu parcours lu ñu xamante ni lu rëy la ci ñun voilà di leen sant di leen gërëm yéen ñëpp di wax ni kontaan naa bu baax temps bi ñu fi def nii voilà am na ñu bëri ñu ci xamanteel te xamante bi rek moom moo jiitu lépp voilà di leen sant di leen gërëm moom li ma gisee mooy lépp aw na yoon di jiital suñu jëwriñ ñi nga xam ne moom la ñuy sëñ Mourtala boole loon muy sëñ Baye Cheikh Gaye doon jëwriñ joo xam ne mën na li mu doon ku mën a jàngale la nag waaye ci kaw nga bëggum jàng ndax neex na deret ci bu dee jàngal mën naa ne neex na deret ci lépp waaye ci kawat ni ngay nekk ak moom ndax léeg-léeg da nga def erreur boo xam ne bu la xuppee rek nga ne kii ku naqari deret la waaye bëgg ñëpp xam rek moo tax muy doxale noonu ndax yaakaar naa ne nit ki bu lay jàngal nekk ak yow heure boo defee erreur boo defee erreur mu gëdd la sa gëdd bu mu lay gëdd yow mi mu gëdd doo ci mer kon jàpp naa ne kooku yow boo doonee koo xam ne neex ngaa jàngal sa li ngay jàng bëgg nga ko li ci bëgg lépp da nga ko am li ñu ci ñaan daal mooy ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla ak Sëriñ Tuubaa ñun la boole fii nii sa comme li ko sëñ Baye Cheikh Gaye di waxee rek nee nañu formation moom ak daara jeeg lu muy rëy ñun lañ fi njëkk a defal formation ci wàllum garab yi kon nag li ci des mooy ñun ñi nga xam ne ñoo ci njëkk ngeen gën a takku ànd booloo doon wenn say fexe lii ñu Baye Cheikh jàngal mu doon suñu ndam ëllëg ndax it lii du tey du suba ay ati at la ñun dañuy dem ba suñu doom ak suñuy sët ñëpp ñëwaat fi sa war nañoo takk def wenn say waxay ne ëllëg ci biir suñuy doom ak suñuy sët yëpp bu fi ñëwaatoon danañ mën ne lii de di sëñ Baye Cheikh Gaye moo ko jàngaloon sama baay jàngalaat ma ko ma jàngalaat ko sama doom ji ba ci sët ak i sëraatat ndax lii nii li sëñ Baye Cheikh wax rek tubaab bi ñun fii ñu jógee nii di jëm ci réew tubaab bi ñun dañuy ñaan yàlla toog fii am fi leen bëgg tubaab bi ñoom jóge seen réew di ñëw fii loolu la ñuy ñaan yàlla ndax lépp lu ñuy def rek lépp lu ñuy liggéeyee ñun buñ ko jéemee danañ ko man ndax Baye Cheikh Gaye mi léegi li mu waxoon ci lii bi rek bi mu nekkee Mbàkke Kajoor nee na bi mu koy liggéeyee ba yàgg Baye Fall explique ko li mu ko wax mooy dama lijjantil ma boo xam ne dina mën a gudd pour ma ciy liggéey sa Baye Fall ba mu yeggee rek a lijjanti andil ko kon ak li mu fi leeralaat rek mooy nee na dana fexe ba na mu fay jógee yëpp yu mu fi andi dana fexe ba jox ko gaa yi ñu defar ko kon yaakaar naa loolu bokk na ci li nga xam ne dana bokk ci li nga xam ne daal dana gën a doole liggéey bi li des daal mooy pas-pas bi rek ak gëm-gëm bi sañu ci ñaan taw féex sëñ bi nag yàlla nañu ko yàlla ak Sëriñ Tuubaa daal mootalil ba lépp lu ñu ci bëgg rek ñu am ko ci sa lépp lu ñu am rek ñu ànd ak moom nag li mu bëgg moom ci liggéeyal sëñ bi moo xam ndax yaakaar naa jóge France ñëw ba fii nii nekk feek nit ñi nii yombul
ku am tawfeex Sëriñ Tuubaa dëgg moom la ko yàlla jagleel sa jagleel la ko ndax nit li naan taalibi rek mooy lu am solo ab yar ndax boo ko amee am nga solo boo ko amul solo ku wéeruwut yomb ma wax sa moom nag mi ngi ci yoon wi ndax doon na ñun daal bis nag tey li ma mën a misaal daal def nañ ko royukaay man war dëgg yàlla jàpp naa ko sa dootu ma ko bàyyi fii ba alaa yomi diini jërë ngeen